bismillah kon ñu fàttali ne ba tey rek ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy muxtaarul adab toll ci qasida bi nga xam ne mooy i'tazal defe naa laamitun ward boobu ñu toll ci dars bu mujj bi muy dars juróomeel bi muy dénkaane rek ba tey di wax naan qassiril amala fi dunya tafus fa dalilul xaqli taqsirul amal inna man yatlubuhu al mawta ala ghirratin minhu jadirun bil wajal di wax rek ne xassir na nga gàttal al amala mébét ya fi dunya ci àdduna tafus kon da nga tuufu mooy da nga jariñu nee na àdduna moom maa ngi lay dénk rek nga gàttal fi say bëgg-bëgg bu baax a baax te xam ne fa dalilul xaq li tegtalub xel taqsirul amal mooy gàttal ay mébét nee na gàttal ay bëgg-bëgg mooy gidd xel nee na boo ànd ak sa xel dëgg-dëgg bu jamono soppi ko daf lay xirtal ci wàññi say bëgg-bëgg inna man wér na ne képp koo xam ne yatlubuhu dana ko sàkku almawtu dee ba noppi ala xirratin mu nekk ci ak ñàkk paal minhu ci moom kooku daal jadirun aji yayoo la bil wajal ci njàqare nee na koo xam ne dee nga koy sàkku topp ci ginnaawam di ko dàq te di ko jot ba noppi mu ñàkk paal lool mooy yëgadi ñàkk faale loolu kooku daal moo yelloo woon tiit te difu ko inna man ndaka koo xam ne yatlubuhu dana ko sàkku almawtu dee nga topp ci ginnaawam te di ko dab ba noppi moom ala xirratin mu nekk ci ak ñàkk paal minhu ci mawtu moomu kooku daal jaddiirun ku yaayoo la bil wajal ci njàqare xëpp na ngay fàddu mooy léeg-léeg rek bu la kenn gis waaye nag wa zur na ngay ziyaare itam mooy na ngay visité mooy léeg-léeg it na nga dikk nemmi ko nit ñi ñu gis la waaye nag xibban ci ak jëllal xibban ci ak jëllal su ne xib wa zur xibban mooy na ngay gëj ci nit ñi léeg-léeg it nga ñëw ci ñoom soo ko defee tuzat def na la dolli xubban ak cofeel ndax kat fa man koo xam ne ak sara baril na ak tardaada déngi ga muy baagante ga ak saaxu kon sorel ko almal lu yokkat ga ne nit ñi moom kuy dikk ci ñoom guddeeg bëccëg doo jëlal waxtu wu ne rek nga dikk ci ñoom su yàggee da ngay sàppi da nga leen di sàppi te itam amaana sax nga soof leen moo tax ne nit ñi moom sëg dikk ci ñoom dee ko jëlal léeg-léeg rek nga xaw a dallu su fekkee ne xañ na koo xam ne da ngay ñëw jamono bu nekk mu lay dimbali amaana saabu la gisee du la bëgg a neenal ba noppi su set rek nga ñëw su yàggee amaana nga sàppi ko bu fekkee ku dul def ngir yàlla la soo dee kuy def ngir yàlla it mën nga ko bañ a sàppi waaye bu mujjee mënatu ko moom wan la ne mënatu ko rek kon léeg-léeg ñu xaw laa nga ci gis nee na wàññiwul dara waaye loolu nag buñ ko waxee itam mooy ci foo xam ne rek noonu la war a tëdd waaye boo dee ñoo xam ne ñoom ci seen bopp ñoom dañ laa soxla woo bañ sañoon jamono bu nekk di la gis itam gis gañ lay gis lu bari moom du wàññi dara mu ne nag laa yadduru du lor alfadla ngëneel la iqlaalun ak ñàkk nag ñàkk mënta dindi ngëneel lu nekk ci yow boo yorutoon dara te gën itam kon nga wéy di gën rek ñàkk daal mënta dindi sa ngëneel kamaani ki nga xamee ne laa yadduru du lor acham sa jant ba itbaaqu tafali muuru ngoon gi wala nga ne dikku ngoon gi tafal nee na jant bi bu soonoo ba lëndëm itam taxul mu wàññi dara yee jant ba du tee jant ba moom ne fa di jant rek te buñ xëyee rek gisaat ko aku meloom xus jàppal bi nasli sayfi ci jaasi ci jëmmi ñawkal jaasi li watru te nga bàyyi rem doo mbaram te nga bàyyi mbar mi nee tëye mbaram jaasi rek amul solo fexeel ba tëye ci jaasi yi waxtabir te nga xalam mooy nga considéré faddalal fata ngëneelul cam si doonal xolal ci lu dul koddaayam waaw dafa lay wan ne rek maanaam nit ki nga téye ko ci jikko moo gën nga téye ko ci melaw kaw moom la wan rek te loolu di jikkoom moo tax ma ne la nit ki ngëneelam bu ko xool rek ci ay koddaayam maanaam nit ki bu ko natt ci melaw kaw waaye natt ko ci jikko waaw moo tax ma bu dee jaasi daal fexeel ba téye ci jaasi mu ëpp doole téye mbaram kase mbar moom amut solo su fekkee nit ki melaw kaw itam ci nga ko bëgg a jàpp itam mën ngaa juum ndax nit ki mën naa yor ci melaw kaw loo xam ne bokkut ak jikko yu xolam te xol mooy nit moo tax ne waa taber da nga xalam faddalal fata nga neelul cam si waaye doonal xolal ci loolu rek ngay natt ci ay koddaayam mooy colam ak yu mel noonu
xubbaka sa bëgg itam al awtaana dal ya muy kër ya wala dëkk ba ajizun ak tële rek la zahirun bi aji feeñ mooy liñ naan rajulun daariya kër goo nit koo xam ne bëggut a génn kër gi foo ko fekk rek mi ngi ci dëkk bi baa mi ngi ci biir kër gi tàyyal daal nangu wut a génn yëngutu fenn ngir am dara ne loolu bul ko def sax tarib na nga nangoo tumuranki waaw su ko defee rek talqa da nga dajeek xanil ahli wala si ñooñ badaran ci wootee nee na soo nangoo génn rek sa mbokki bopp yi nga génn bàyyi li nit da nga daje ñu ko mën a wuutu ci yow foo dem rek ay nit a nga fa ne yow ñu ne génnal daal nga yëngu ngir nga am dara waaye bul taqoo rek kër gi tàyyel wala nga bañ a génn di wane rek ni yëngutu baax na naan fa bi mukk silmaay ci saxook ndox ma yebboqaa lay dese aasinan di aji nëx wasural badri ci rañaan ak weer wa itam iktamala matina bihi ci moom albadru weer wi nee na weer wi nangu gi mi nangoo riñaane xam nga buy door a feeñ day sew noonu day tuuti waaye baagante gi weer wi di riñaan di dem ak dikk ci la mujj nag mate sëkk nag daal di rëy lool nee na kon déplacement yi wàññiwul dara baax na nee na ndox sax boo ko xoolee toog gi ne dégg rek bañ a yëngutu ñaare léeg-léeg moo koy indil ay naxiit waaye ndox bu dee yëngutu di baagante ne nekk maa ul jaar yi day filtré wu tout le temps mbalit meeg taq-taq yi di dañ day wane rek ni daal yëngatu moom baax na waaye toog ne dégg rek moom baaxul ba ci minute sax ne dégg rek ñàkk yëngatu baaxul ci wér gi yaramam kon yëngatu baax na ayyuhal aib yow aji ayibal ji nag xawli samay wax yow mi nga xam ne ngay sikkal samay way di ayibal samay wax xaabisan wala xaaisan di aji foyee samay wax nee na xamal ne inna tiibal werd ndaka xet gu neex ak werd cocktail werd fleur boobu ñuy wax werd neexaayu xetam googu musin day lor bil jonale ci mbërëngaan gunóor bu ñuul la xam nañ ko ci àll bi da nga ko faral di gis jamonoy nawet nga xam ne day fekk bu neferey fas wala neferey mbaam mu yaa ci def benn kolkolam di ko puus di arrière ak moom rek jëm fu kenn xamut nee na mbërëngaan moom xet gu naqar rek moom moo ko yitteel nii nga xam ne fi ne xet gu neex daf koy lor moo tax man yow mi nga xam ne samay wax dafa laa déranger man yow mbërëngaan nga rek fi ne mbërëngaan xet gu neex moom waxu ci dara daf koy déranger moo tax mu ne inna tiibal werd ndaka neexu cotital werd musin aji lor la bil jonale ci mbërëngaan xam naa moo tax sama kàddu yow di la xatal daal daane abdi na nga jeng nag mooy moytul xan asxumi lafzi ci sama fett gee moom sama baat bee ne na moytul sama balu fett bi nga xam ne sama kàddu laa ci jiblu waaw abdi mooy ca àndul mooy moytul xan asxumi lafzi waaw walis sama fett gi nga xam ne sama baat laa ci jiblu mooy moytul sama kàddu wastatir te nga jéem a nëbbutu nga moytu laa yu si ban naka rikk rek bu mu la jam sax mun fett min soxalin nga tukkee ci bannoo soxal ne sama fett gi nga xam ne bu ma ko diiree du may waaw soxla bannoo soxal dañ leen misaal ci mën a jam moo tax mu tuddee noonu nee na moytul sama kàddu gi nga xam ne dafa mel ne fett la goo xam ne du may kon mooy moytu ma rek laa yaxuran naka bu mu la war mukk liinun ak nooy min fatan ci as cam ni nit bu ko fekk mu nooy rek nga bëgg koo yàpp ngir nooyam googu loolu nar laa war ci moom ndax kat inna li xayaati ndaka ñeel na ay jaan yoo xam ne liinan ak nooy inna lil xayaati ndaka ñeel na jaan ñi liinan ak nooy te du tee rek yoo tasalo dañ leen di moytu dañ leen di beru di leen wattandiku nee na jaan nooy na lool di lëmbax-lëmbaxi waaye du tee dañ koy daw nooyaayam boobu taxul ñu yàpp ko kon nag nee na nga teey rek ci samay mbir loolu mooy laa yaxurannaka liinun min fatan inna lil xayaati liinan yoo tasal daane ana man mislul maay man dama mel ne ndox rek sahlun aji yomb la zaixun aji neex la ci ak naan waaye nag wa ma taa yusunu buñ ko tàngalee de asa mu lor waxatale te mu rey ne man ndox dama mel ne ndox rek fi mu ne ba ma bàyyee ma sedd moom day sedd rek day neex te da nga ko mën a naan waaye bis boo ma fi tàngalee nag mooy boo yëkkatee sama mer rek daj la neen ndox li bi am solo boo ko tàngalee boo ko naanee am jafe-jafe moo tax ne waaye wa mata zuxi na fu ñu ko fi tàngale rek asa mu lor waxatale te rey ba tey anaa man kal xëy zarun damaa mel na xëy zarun bant gàncax la garab mu ne sax bun aji jafe la kasruhu ak dammam damm ko dafa jafe waaye tiwul waxum moom nag lii nun aji nooy la waaw aji nooy la moo tax ma ne
intafalat mën naa banku kayfa ma shi'tu num la soobe waaw soo ko bëggee lem mën naa lemu num la soobe waaye nag boo ko bëggoon a damm nag damm gi du yomb mooy nooy naa nii rek mën a maslaa nga bëgg nga mën naa wax yu bari te duma ko amal fayda waaye nag bu caaxaan jeexee rek dëgg des nag waaw mooy bu caaxaan jeexee rek dëgg des moo tax mu ne xayra an nii ndara naka man nag fii zamanin nekk naa ci jamono joo xam ne xam naa ne man képp koo xam ne yëkkun dafa nekk fii ci moom zamaalin di borom alal xam naa ne xoo moom ci dëgg-dëgg waajooju al mawla mooy doon kilifa ga al ajal ka gën a màgg mais dafa tolloog nag man xam naa ni jamono mel xam naa ne ñi ngi ci jamono joo xam ne moom xaalis rek mooy dox ku am xaalis rek mooy kilifa moom la ñuy teg fenn waajibun aji war lay doon su boobaa indal wara fa mbindee fi ikraamuhu ak teralam fi ne ko am xaalis rek dañ koy teral di ko fonk wa qalilul maali te ki néew alal nag moom yustaqal def na ko tuutal fii ñoom dañ koy xeeb waaye kullu ahlal asri nee na képp ci waa jamono ji rek daanaka mën naa ne ku ci ne rek xumrun ab dof la tawa anaa man sax minhum maa ngi ci ñooñu nee na génnewuma ci sax bopp nee na waa jamono ji moom xam naa ne ay dof lañ rek te sax mën naa ne maa ngi ci biir waaye nag fatruk bàyyil tafasilal jumali teqantal jumali fatruk tafasilal jumal daal mooy bàyyil détails yu bari yi mooy nit ñi am na yoo xam ne sax yenn leeral yu bari jëru ko ba yoboo baleen rek ndax da ngay sonn da ngay wax ba sonn te duñ la dégg moo tax ma ne fatruk bàyyil tafasilal jumali teqantal jumali nee na daanaka jëru ko kon xasida googu foofa la yem wax allahumma salli ala sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim